أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen nuyoo ci turu daayira Hisnul Abraar Touba Chicoutimi di leen fas yéene ñëwal ci émission bi di Majalis nag comme ni ko turam di wuyoo laabiire moo ko tax a jóg. Majalis émission la boo xam ne fas yéene nañ fee jàng ak jàngale sukkandikoo ko ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni utlubu bil ilmi walaw bi siin sàkku jëleen xam-xam donte da ngeen di dem ba siin. sunu sëriñ bu mag bii di Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir yàlla na ko fi sunu borom yàggal ba naa li mu nama liggéeyal maamam Cheikh Ahmad Bamba mu defee ko nu kawe njortam moom it dafay soññee lu bare bari ci ndaw ñi ñuy jóg sàkku ji xam-xam lu ko ñor la ba loolu it bokk na ci li tax mu taxawal complexe Cheikh Ahmadou Bamba bi te nga xam ne moo ci la université bi nekk. ci biir complexe boobu it am na ci pàcc bu mu jagleel njàngum xam-xam boo xam ne nii majalis la ko tuddee majalis lañu ko tuddee. kon li ma ko waxee sànq émission bi li ko tax a jug mooy am njàng akum njàngale sukkandikoo ko ci téere yi nga xam ne borom Tuubaa moo ko bindal boppam bàyyi ñu ko fi di ñaan sunu borom defal ñu ci ak dégg ak topp waaye it def ci barke ba lépp loo xam ne nii luñ ciy wax la rek mu nekk luy jariñ ñu ñun ñi koy wax waaye jariñ ñu tamit ñi koy déglu. émission bi nag ni ñu ko nar a séddalee mooy danañ jël téere yu bari tàmbalee ko ci tasawudu sixaar su noppee dinañ ci teg yeneen i téere yu ñu mel ni Nahju Qadaa'il Haaj lu ci mel ni Jawharu Nafis lu ci mel ni Munawwiru Sudur ak Mulayyinu Sudur xasida yu ci mel ni Masaalikul Jinaan moo xam ne moom la ñuy tëral jamono ji daayira xasida gu ci mel ni Mawaahibul Quddus ak yeneen ñu fas yéene tàmbalee ci xasida gii di Tazawudu Sixaar mu tuddee ko yóbbulu ndaw ñi waaye li fi mat a leeral mooy borom Tuubaa ndaw ñi la ko jagleel waaye yemul ci ndaw ñi kese képp koo xam ne nii ab xam-xam tax na laa jug rek yitteel na la rek man nga cee jariñoo. xam naa ku yër téere bi ba mu jeex rek di nga xam ne loo sori ci xam-xam mën na laa dimbale ci lu bare bari ci sam sàkkum xam-xam. ni ñu fas yéene tëralee téere bi tamit mooy gannaaw bu ñu leeralee tarjumaan gi bayit bu nekk rek danañ ci jaar ci maxnaa bi duñu ci taxaw baat par baat waaye danañ jaar ci bayit bi yëpp firéendoo bayit bi yëpp daal ci wax la ca ëpp solo incha allahu rabbi ngir gën a yombal dégg gi ci ki nga xam ne moo ñuy topp incha allahu rabbi. kon bismillah. téere bi nag sunu sëriñ bi mu ngi ko tàmbalee ci a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salatan wa salaaman wa barakatan yaquudu biha kulla man qaraa haza alkitaba ila aljannati allati wa'ada almuttaquuna amin ya rabbal alamin. sëriñ bi mu ngi tàmbalee ci a'uuzu billahi min ashaytaani rajim mu ne maa ngi muslu te yàlla mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne nii dañu ko jam
ne seytaane mi nga xam ne dañ koo jam nag loolu alquran ko njëkk a wax te ku ñu jam mooy ku ñëpp tifle rek ku ñëpp sàndi ku ñëpp bañ ku ñëpp sikk loolu mooy ku ñëpp jam rek te loolu alquran wax na ko ci suratul nahl ne fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaytanir rajim daa dafa yonent bi ne ko booy jàng alquran na nga tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim asaxulaa ci a'uuzu billahi minash shaytaani rajim ci a'uuzu billahi minash shaytaani rajim maanaam ci muslu ci seytaane mi nga xam ne dañu koo jam kon sëriñ bi loolu ubbee xasida gi muslu ci seytaane bari na ay njariñ yu ci nekk nee nañu lépp looy def boo ko tàmbalee ci muslu ci seytaane sunu borom dana la ci musal ci moom seytaane ak lépp loo xam ne nii mën na ko cee yàq gannaaw loolu mu ne wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani ar-rajiimi rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun yemul ci muslu ci jëmmi seytaane moom rek waaye daf ko feddaliwaat daan ne yow sama borom maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ay sëtam moom seytaane mii nga xam ne dañu koo jam maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ay sëtam ndax seytaane moom jógi loolu kattan nga ko sunu borom may la goo xam ne fépp fu waay nekk rek seytaane am na fa ay sët yoo xam ne nii ñoo ngi ko fa nekkal moo tax borom Tuubaa muslu ci ay sëtam moom seytaane waaye tamit daal di muslu ci ay jax-jaxam moom seytaane xanaa bi musloo ci ay sëtam ak i jax-jaxam moom seytaane mu daal di ci teg ne maa ngi lay ñaanit moom seytaane mu bañ maa teewe kon mu bañ maa teewe googu tamit mooy mu bañ a fekkee fu muy sukuraatee ndax seytaane jullit bi buy génn àdduna day teew ngir weddiloo ko boromam wax nañ ne bu nit dee génn àdduna day mar lool am ndox te boo ko dee jox am ndox wala seytaane jege ci ay noppam daf koy tàllal potu ndox naan ko weddil sa borom ma jox la nga naan ñàkk teewe googu nag moom la suñu borom moom la sëñ bi di ñaan fii ngir mu bañ koo teewee ca bis bu muy wuy ji muy ñaan gu am solo yàgg nañ koo gis ci mbindum sëñ bi gis nañ ko ci wardu yu bare yoo xam ne daf ciy ñëw lépp loo xam ne bëgg nga ko tàmbali te bëggoo seytaane teew ca kàddu gi boo ko waxee rek suñu borom dana la ci musal incha allah waaye sëñ bi yemul foofu mu teg ca bismillahi rahmaani rahim mu ne maa ngi tàmbalee ci tuuru yàlla mi nga xam ne mooy xéewale ci àdduna ak ca alaxira bismillahi rahmaani rahim kàddu la gu am solo goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bépp mbir moo ko tàmbalee rek barke ba dana ca bari waaye bépp mbir buñ ko tàmbaleewul barke ba dana néew lool wala mu ñàkk ko kon bismillahi rahmaani rahim lu am solo lay ci di ko tàmbalee suñuy mbir gannaaw bu nu musuloo ci seytaane ba pare gannaaw loolu mu ne wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salaatan wa salaaman wa barakatan yaquudu biha kulla man qaraa haza alkitaaba ila aljannati allati wa'ada almuttaquun amin ya rabbal alamin mu ne maa ngi julli ci yal na yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy ab sang mooy kilifa ga te turam mooy Muhammad ak ay ñoñam ak ay saxaabaam tam dooli ko mucc tam dooli ko wóolu dooli ko barke ak julli goo xam ne ak sëlmal goo xam ne dana ànd ak barke boo xam ne dana wommat képp koo xam ne nii dana jàng téere bi jëme ko ci àjjana yi gën a kawe te àjjana yooyu mooy àjjana yi ñu dig way ragal yàlla yi da ciy teg yal na yàlla nangu ñaan moom muy borom mbindee fi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal
ay ñoñam ñaanal ay saxaabaam loolu sunu borom moo ñu ko njëkk a digal mu wax ne yaa ayyuhal lazina amanu na ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ne moom ci jëmam moom sunu borom ak ay yonentam ak ay malaayikaam dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yéen way gëm julli leen ci moom yonente bi loola rek la borom Tuubaa jëfe fi ndigal loole gannaaw tarjumaan boobu ci lay tàmbalee way gi nag ndax xasida gi du xasida rajas xasida gu mu way la def ko ay bayit ni mu ko tëggee nag gannaaw tarjumaan boobu dina bind ay bayit yoo xam ne moom lay ubbee téere bi su noppee daal di def benn introduction bu ndaw boo xam ne da koy tuddee muqaddama ci lay doog a dugg ci dëggi-dëggi téere bi waaye ci baytu njëkk yi mu ngi wax ne yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu maalikahul abdul xadima ahmadu mu ne kii di wax ak yéen mooy ki nga xam ne nii du mës a deñ di sant boroomam waaye moom ab jaam la boo xam ne nii liggéeykatu yonent bi la ci ak way dañoo sopp ci booy tàmbali nga wax yow mi way yow yaay kan loolu tax sëñ bi di leen xamal moom miy way mooy kan waaye ci kàddu gi mu wax nii rek da nga ciy déggee ne kii wax nit ku wàcce boppam la nit ku nangu ak jaam la nit ku toroxlu la ci kanamu boromam ndax nee na kat kii wax du mës a deñ di sant boromam waaye it ab jaam la waaye yemul ci jaam waaye liggéeykatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam mu teg ca alhamdulillahi alladi lii ahsana man laysa yazaalu muhsina daane mboolem xeeti cant yëpp nag ñeel na sunu boroom mi nga xam ne rafetal na jëme ci man rafetal goo xam ne du mës a deñ di rafet ak cant la gu mu jagleel sunu boroom te ak cant moom du mës a wàcc ab jaamam jëme ko ci boroomam ci teg ne ahmaduhu wajaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi lu ci ne danaa ko sant moom nga xam ne dikkee na ma ci tawxiid ak ñaari mbokkam ya yi nga xam ne ñooy sunna yi aju wet ji moom nag bu ne moom nga xam ne dikkee na ma ci tawxiid ak ñaari mbokkam ya lam ca jublu mooy fiq ak tasawuf fii rek yow mi may déglu ba borom Tuubaa mu ngi ci leeral ñetti pàcc yi nga xam ne nii moo tënk diine waaye it moo tënk téereem bii nii di tasawudu saxaar incha allah rabbi danañ ci ñëw ci kanam a kanam ci ñetti pàcc yooyu noonu mu teg ca summa salaatu wa salaamu sarmada ala xalilihi alxabibi ahmada daal di ci teg topp julli ak sëlmal ba faw ci xaritam ba ci soppeem ba nga xam ne mooy ahmad mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg ca wa alihi maa sihaabil muminin al muslimin al kurama il muhsinin yemul ci julli ci yonent bi rek waaye ak ay ñoñam ak ay saxaabaam ñi nga xam ne ñoo di ay way gëm ñoom ñi nga xam ne ñoo di ay jullit ñoom ñi nga xam ne ñoo di ay nit ñu tedd ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ay nit ñu rafetal rek ca haza wa za nazamtuhu muqaddama urjuzatan nafiatan mukarrama ñu ne lii daal téere bi dama ko way muy ab jiital lii dama ko way muy ab jiital di lu ñu rajaz maanaam lu ñu bind ci poème muy luy jariñ waaye it muy lu tedd samaytuhu tazawudu saxaari ila jinaanillahi zil anhaari mu ne tuddee naa ko nag tazawudu saxaar mooy yóbbu lu ndaw ñi buy jëme ci àjjana ja nga xam ne mooy àjjana ja am dex ya mu teg ca wallahu rabbi as'al al qabula wal amna wa safaa wa tabjila mu teg ca ne dinaa ñaan yàlla suñu boroom mu may ma ak nangu ci téere bi
maanaam mu nangul ma liggéey bi ma liggéey ci téere bii, mu defal ma ci tamit ak kóolute, mu defal ma ci ak sell, mu defal ma ci tamit ak màgg. mu teg caw kaw na haada nazmi qaidan ila sabilihi l aqwami kulla man tala. mu ne waaye it maa ngi ñaan sama borom mu def way wii muy jubal képp koo xam ne nii mu ngi koy jàng teg ko ci yoon bu gën a jub. kon téere bi képp ku ko jàng borom Tuubaa ñaan na suñu borom yow nga bokk ci ña tege ci yoon wa gën a jub. amin. mu teg ca wa kawnuhu saxaadata sibiyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani. waaye moom woy wii nii maanaam téere bi mu nekk texeeg ndaw ñi, texeeg waxambaane yi, waaye tamit mag ñi ak jigéen ñi. ni ma ko waxee sànq, donte yóbbulu ndaw ñi la ko borom Tuubaa tuddee, waaye it dana jëriñ jigéen ñi, soxna yi, dina jëriñ képp koo xam ne mag nga tamit te bëgg a dabaatal lenn ci lu la rawoon, waaye it waxambaane yi tamit mën na leen a jëriñ. mu teg ci ne haza awaanu lin siraafi lil maraam wa wajhu rabbi garadi bi leen siraam. mu daan ne fii nag ci way wi mooy sama waxtu wëlbatiku jëm ci sàkkuteef li, te nag sama jëmmi borom rek moo ma tax a jug. wëlbatiku jëm ci sàkkuteef li rek nee nañ mag ñi ci boppam ñoo ñëwoon ci moom daal di sàkku ci moom mu taalifal leen téere bii. moo tax bi mu bindee bayt yi ba noppi daal di wax nag ne maa ngi wëlbatiku jëm ci sàkkuteef li. foofu la yemale bayt yu njëkk yi ci téere bi, day ubbee benn buntu nag tuddee ko muqaddama, muy introduction, muy lu ñu jiital ci téere bi. ci introduction bi nag mu tàmbalee ko yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu fashtaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa. moom Tuubaa mu ñuy baaxee ñu ndaw ñi ne bu leen soxla woo lu dul ak njub, te it na ngeen soxla woo sàkku xam-xam. fi nag mën nañoo jàppee sàkku xam-xamu diine, waaye it xam-xamu àdduna it lu ñu mën a jariñ te duñ ci wàcc sunu yoon, duñ ci wàcc yoonu diine, duñ ci def lu sunu borom di bañ, day dugg ci sàkku xam-xam. ndax képp kuy ndaw borom ko digal na la wala conseillé na la, laabire na la nga bañ a soxlawoo lu dul xam-xam, te it nga tege ci yoonu njub. te téere bi it dinañu jàngal ci naka la ñuy tegoo xam-xam, naka la ñuy sàkkoo xam-xam, waaye it naka la ñuy tegoo ci yoonu njub. bu teg ci ne na ngay itteewoo mokkal alquran ak jàng ga, muy lu am solo. di ci profité di lancer waale benn message rek ci ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji, ne am nañu commission pédagogique boo xam ne ci njàng ak njàngale la ñuy yëngu. xam naa incha allah rabbi képp koo xam ne bëgg na yaatal am njàngam mën na leen a jokk incha allah rabbi. mu ne na ngeen itewoo xam, waaye na ngeen itewoo jàng alquran ak mokkal ko. daal di ne na ngeen di moytandiku jotaay way taxe day. jotaay way taxe day ay jotaay la yoo xam ne boo fa toogee ba jugee fa mënoo faa jëlee lenn lu lay jariñ sa digganteeg sa borom, waaye it mën nga faa jëlee ay dumay suñu borom. bi maanaam ma toog di werante ci làmb, xam nga foofu mën naa faa, foofu du ma fa jëlee dinaa fa perte temps, waaye du ma fa jëlee lu ma yokk sama digganteeg sama borom. waaye it mën naa faa werante ba wax fa wax joo xam ne waruma koo wax ba jëlee ci duma ak suñu borom. ak yeneen i jotaay yoo xam ne nii dañ fay toog di jëw wala dañ fay def leneen loo xam ne suñu borom bëgg ko. kon daal bépp jotaay boo xam ne buñ fa toogee ba jóge fa duñ fa yokkoo ci suñu borom, sëriñ bi tere nañu ko. bu teg ci ne wala zimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ilaa hudaahu qaida. nee na daal ci gàttal bul dañ di taxoo koo xamante ne bi nii moom ab jaamkatu suñu borom la. maanaam
bul am àndandoo boo xam ne moom yiteem nekkul topp suñu borom nekkul daal ci ndigalal suñu borom yi. kon foofu it yow ndaw bi sëriñ bi mu ngi lay ñaax, mu ngi lay soññ ci nga xoolaat sa entourage, maanaam say àndandoo ñi ngay àndal. teg ci ne fa kullu man baadara waqta sigari ilal huda staraaxa waxtal kibari. nee na képp koo xam ne nag gaawtu na ci waxtum ndawam daal di góorgóorlu ba nekk ci ak njub, nee na kooku bis bu màggee nit ku noppalu lay doon. nit ku noppalu lay doon. loolu wax la joo xam ne nii wax ju bari njariñ la. loolu fi mu ne nii ki nga xam ne daa nekk ndaw mënagu koo xam, waaye lu muy gën di màgg rek dina xam ne lu baree bare moo xam ci diineem moo xam ci ay mbiri àddunaam bu sonnoon dëgg ca ba muy nekk ndaw, xëy na coono yu mu nekkee nii lu ci bari mën na ko cee bañ a fekk. loolu nag ñi nga xam ne ñooñu gën a féete mag ñooñu ci mën a xamal lu baree bare ci àdduna. waaye daal wax ji borom Tuubaa wax ñu noonu xam ne bu ñu ko dundagul sax nanu xam ne wax ju bari njariñ la, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax mën nañoo jariñ ci fànn yëpp, moo xam ci sunu diine la moo xam ci sunu mbiri àdduna. waaye daal nee na képp koo xam ne gaawtu nga ci sa waxtu ndaw sonn co lool jëm ci ak njub, bis boo màggee di nga bokk ci nga xam ne dañuy noppalu. te ca waman tadaaraka alladi qad faata min allaha wa amaral awqaata. mu mel ni dañ koo laaj ne ko waaw bu fekkee ne ba ngay nekk ndaw sonnoo woon ci sa diine nga caaxaane ko ba ngay nekk mag, kooku nag lan mooy àtteem. mu mel ni dañ koo laaj loolu, mu ne képp koo xam ne nii dabaatal nga li nga faatoon ca ba ngay nekk ndaw, maanaam nga rattrapé ko, li nga xam ne faatoon nga ko def ko ci ay neen. nee na nga dundalaat waxtu yooyu, maanaam waxtu yooyu nga faatoon bi tawbatin nasuuxi wal iqbaali ilal ilaahi. nee na nga dabaatal ko ci ak tuub ak jublu jëm ci yàlla. nee na faaza bil kamaali. nee na kooku dina amug mat, maanaam dina mel ni faatul woon waxtu yooyu jàll. kon ki nga xam ne nii am na lu mu jot a faat ci li mu weesu, Borom Tuubaa nee na nga dundal waxtu yi nga xam ne nii da nga koo faatoon ci ak tuub gu sell ak jublu jëm ci sa borom. nee na kon boobaa di nga am texe, di nga texe te di nga matale. daal di nag ne haakum nasihati lakum fatarbahu dunya wa uxra maa qawmin aflahu. ne nag jàpp leen sama laabire yii, maanaam sama conseil yii jàpp leen ko, ndax bu ngeen ko jàppee di ngeen bénéficié wu àdduna ak alaxira ànd ak gaa yi nga xam ne nag texe nañu. kon loolu moo nekkoon buntu bu njëkk bi muy ak introduction. ñëw nañ ci tarjumaan bi, Borom Tuubaa tàmbalee ko ci muslu ci seytaane, daal ciy teg basmala muy loo xam ne yonent bi su boppam moo ko santaane ñu koy tàmbalee sunu mbir yu baax yëpp. daa tey teg julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ay ñoñam, ñaanal ay saxaabaam. bu noppee daal di tàmbalee way bi nag xamale boppam kii wax mooy kan, daal di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di présenté way bi, daal di wax nu mu ko tuddee. ba mu noppee nag daal di ubbi benn buntu tuddee ko muqaddama, mooy li ñu doon wax sànq. daal ne ndaw bi na yittewoo xam-xam, bu muy fréquenté jotaay way texe de yi, waaye na tege ci njub. bu muy àndal ak koo xam ne nii tegul ci njub, waaye it nañu wagar sunu ndaw ndax sunu màggee mën a noppalu. waaye bu fekkee ne loolu dañ koo faat, nan fexee dabaatal waxtu yooyu jëmee ko ci ak tuub gu sell ak jublu jëm ci yàlla suñu borom. kon bu boobaa dinañu amuk mat. daan ñuy digal nag ñu jàpp conseil yi nga xam ne nii wala laabire yi nga xam ne nii jox nañu ko. kon xam naa loolu moo nekkoon tàmbali téere bi, muy tàmbali gu am solo ci ndaw boo xam ne nii jublu na sàkku xam-xam. xam naa incha allahu rabbi boo ñu toppee ci épisode bii di ñëw incha allah dinañ continuer tàmbali nag ci dëggi téere bi. buntu bii mu duppee baabun fi aqsaami diini, muy ab buntu boo xam ne da koo jagleen xaaju diine yi sunu borom yi. incha allahu rabbi
ñu ngi tuubaat bu baax a baax ci kàddu gi lépp loo xam ne jub na ci ndimbalal sunu borom rek la te lépp loo xam ne dëng na ci matadi ki doon wax la rek wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala